أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم تسليما السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ñu fasiyene tambali tay kon téereb Serigne Touba bi ñuy wax tasawudu subban ila tibaan malik dayan kon téere la boo xam ne Serigne bi moo ko taalif moo ko liggéey di téere bu am solo nag boo xam ne ñetti xaaji diine yépp indi na ko muy iman islam ak ihsan wala tawhid fiqh tasawuf noo ko ci tudde baax na waaye yépp rek tënk na ko ci maanaa téereem bii nii xaw na nuroog nag téere boobu ñu leerloon nañ ko sax tasawudu siyaar waaye nag bii moo gën a jotal tuuti kon ñu fas yéene cee jaar ci kàllaam ak wolof comme ni mu ko baaxoo tàmbale ci mboolem ay mbindam rek noonu la ko tàmbale muy tudd sunu borom subhanahu wa taala julli ci yonent bi alayhi salaatu wassalaam ak wax lan moo tax a jóg téere bi doo ko dugg nag ca la ko tax a jóg bismillahi maa ngi tàmbalee téere bi ci turu yàlla arrahmaani yàlla mi yërëm mboolem mbindeef yi ci àddina arrahimi yàlla mi yërëm mi def mu ko soob ca alaxira te mooy ña ko gëmoon te topp ko nee na kon mi ngi tàmbalee téereem bi ci turu sunu borom subhanahu wa taala moom mi nga xam ne mooy arrahman mooy yërëm mbindeef yépp ci àddina ñi ko gëm ak ñi ko gëmul ñépp waaye mooy arrahim mooy yërëm mbindeef yi ko gëmul rek bu alaxira boo lëgee wasalla yal na doole teral allahu yàlla taala kawe na ala sayidina ci sunu sang muhammadin te mooy muhammad wasallama te mu dolli musal tasliman ak musal gannaaw ba mu tàmbalee ci turu yàlla nag mu ñaan sunu borom subhanahu wa taala mu julli moom mi nga xam ne ku kawe la ci sunu sang bi nga xam ne mooy muhammad te it sëlmal ci moom ndax sunu borom dafa wax ci alxuraan ne yéen ñi gëm yàlla na ngeen di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di sëlmal ci moom ndax moom ci sunu borom ak i malaakaam dañuy julli ci moom mubaarakul ibtidaa yi lii lu ñu barkeel ab tàmbali kaay la may moonul intihaay te duñu barkeel ak mujj la muy ak yamukaay nee na téere bi fam tàmbalee muy fii nii ba fam yam lépp lu barkeel la lu suñu borom barkeel la aw naka danañu sàkku sa ndimbal yaa muhiinu yow yàlla mi aji dimbalee o bi ka te ci yow rek nastainu lañuy sàkkoo ndimbal kon nag gannaaw ba dañoo jëm ci ab liggéey sunu borom kon day yow mi nga xam ne yaa aji dimbalee ji ñi ngi sàkku sa ndimbal nga dimbali ñu ba liggéey bi ñu taxawe ko ci gën gaa rafetu taxawin mu ne yaquulu dana wax ajazul baraya gën gaa lotti mbinde fi al muftaqir kay aji aajawoo ila ilahihi jëm ci boroomam al ghaniyi kay aji woomal al muqtadiri kay aji am kattan muhammadun te mooy muhammad ibnu shaykhihi kay doomi sëriñam muhammadin te mooy muhammad wuqiya yàlla na fegaleef ko fi daaray ni ci ñaari kër yi kulla nakat wépp tiis nee na kiy wax ku aajowoo sunu borom la ba mënees naa wax ne sax mbindeef yépp moo ci gën a aajowoo yàlla sunu borom moom yi nga xam ne moom aajowowul kenn te it tëlewut ci dara mooy alxani mooy soxlalul kenn dara yor na lu ko doy mooy almuqtadir mooy ku am kàttan la ci lépp soxlalul kenn dara kii wax nag ku aajowoo boroomam boo bii la kii wax it boo ko xamul mooy muhammad mi nga xam ne mooy doomi sëriñam bi nga xam ne ba tey it mooy muhammad sëriñam mooy muhammad kon sëriñ bi mooy wax muy muhammad ibnu muhammad
maam maamam ji ñuy wax Habibullah dafa jur Maam Mor Anta Sali mooy maam Balla dafa jur Maam Mor Anta Sali Maam Mor Anta Sali jur sëriñ bi mu ne nag yàlla fegal ko àddina ak alaaxira bépp tiis xamdan maa ngi cant ak cant li man ñeel yàlla ma nga xam ne xadd mën na xéewale na bi tawxiid ci tawxiid wal fiqhi ak fiq wa tasawufi ak tasawuf almajiidi ja aji tedd nee na kon maa ngi sant sunu borom mi nga xam ne moo ñu defal tawféexal tawxiid moo ñu ko xéewale ñu it fiq xéewale ñu tasawuf tawxiid mooy xam-xam bi jàngale wàllu gëm yàlla fiq mooy xam-xam bi jàngale wàllu àttey lislaam yi tasawuf mooy xam-xam bi jàngale jaamu yàlla googee nag naka lañ koy rafetale ba di ko def te yàlla rekk tax musalliyan mbir mu may aji julli alal lazi jàkk nga xam ne aataana dikke nañu mooy jox nañu rek al imaana gëm yàlla wal islaama ak wéye ndigal wal ihsaana ak rafetal ga gannaaw sant sunu borom subhanahu wa taala moom mi ñu jox tawxiid ak fiq ak tasawuf ñu ngi julli ci ki nga xam ne moo ñu indil nag imaan islaam ihsaan imaan day delluwaat ca tawxiid ndax tawxiid wax naa ko léegi mooy xamam bi jàngale gëm yàlla muy al imaan islaam day delluwaat ci fiq ndax fiq mooy xam-xam bi jàngale attey lislaam yi gis nga kon ihsaan day delluwaat ci tasawuf mooy rafetal gi kon sunu boroom moo ñu ko defal tawféex xéewale ñu ko waaye nag yonente bi moo ñu ko indil ndax yàlla moom li mu def daf koy jaarale ci ay sabab sayidina mooy sunu sang muhammadin te mooy muhammad wal aali ak ñoñña wa sahbihi ak i saxaabaam fil xaali ci lu teew wal ma aali ak delluwaay ba gannaaw ba dafa tuddoon yonente bi alayhi salaatu wasalaam saa yu ko tuddee rek lum gàtt dana julli ci moom doog a jàll ci la mi wax moo tax mu ne koo ki nga xam ne moo ñu indil imaan islaam ihsaan boo ko xamut mooy sunu sang bi nga xam ne mooy muhammad yal yàlla julli ci moom ak waa këram ak saxaabaam ci lu teew ak ca lay ñëw du fàtte it mukk waa këram ak saxaabaam ndax gis nga mu ne woon ayaa xaadimal muxtaari laa tansa saxbahu faman yansahum fal madhum muxatta'u eey yow mi liggéeyal yonente bi alayhi salaatu wassalaam bul fàtte ay saabaam ndax ku leen fàtte daal saw tagg moom mën naa nekk tagg wu juunu xam ne du jub loola tax na daanaka fu mu tuddee yonente bi alayhi salaatu wassalaam dana julli ci moom julli it ci waa këram ak saxaabaam haada lii wala nga ne haza yëgal ne waatlubu dana sàkku minal mën naa ni tukkee ci yàlla mi di xéewalaa kon lan laay sàkku nazman aw way woo xam ne bii nekk na ci saadatu subbaani texeg waxambaane yi nee na gannaaw ba ma jullee ci sunu borom subhanahu gannaaw ba ma santee yàlla julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam maa ngi sàkku nag ci sunu borom mi nga xam ne mooy aji xéewale ji mu dimbali ma way woo xam ne waxambaane yi danañ ci mën a jariñoo dana nekk seen sababu texe gannaaw ba dafa defoon tasawudu sixaar maanaam boo xam ne moom day mel ne mag ñi mën nañ koo jëfandikoo ndaw ñi mën nañ koo jëfandikoo waaye nag ndaw ñi la ko defaloon kon day mel ne jaadu na kon mu defal it mag ñi muy waxambaane yi mu defal leen tasawudu subbaan nazman aw way
murattaban wu di wuñ toftale ala abwaabi ci ay buntu salaasati yu di ñett tuf di yooyu danañu yeggale ila sawaabi jëm ci ak njub nee na way la woo xam ne dama ko toggale ci ñetti buntu kon téere bi ci ñetti buntu la ko def mooy gis nga bokk na ci rafetuk way fi mu toll nii daal di ngay xam ne iman islam ihsan wala tawhid fiqh tasawuf ca la aw wayam jëm te waxu la ko fi mu toll nii waaw xam nga yow fi mu toll nii xam nga ne téere bi iman islam ihsan lay jàngale te fi mu toll nii waxagu la ko ndax fii daane woon maa ngi sant yàlla mi nga xam ne moo ñu xéewale tawhid fiqh tasawuf di julli ci yonente bi nga xam ne moo ñu indil iman islam ihsan waaye waxu la ne moom lay jàngale loolu bokk na ci kiimaani way mooy xamle ci bi ngay tijji li nga bëgg a jàngale ci lu dul nga koy tudd mu ne kon téere bi ci ñetti buntu laa koy toggale te mooy ñetti buntu yooyu sammaytuhu tudde naa ko moom way wi tazawuda subbaani yóbbalub waxambaane yi ila tibaail maliki jëm ci topp yàlla mi buur ad dayyaani kadib fayaa kon mu ne kon way wi maa ngi ko tudde yóbbalub waxambaane yi yóbbal bi ñu yóbbaloo ci sunu borom mi nga xam ne mooy buur bi mooy fayaa kon bi kon incha allah dañu taxaw ci tarjumaan ji incha allah bu subaa bu ñëwee mu tàmbalee ci muxaddama bi mooy loo xam ne daf koy def muy ab soññee ab jiital rek pare nag doogu dugg ci li nga xam ne nag moo ko tax a jóg. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.